ok ñu ñëw tey fii ci Kër Massar voilà ñu dund nag benn événement bu mag a mag a mag mu doon mondial coupe du monde voilà ñu koy dund Sénégal di football voilà ñu taxaw ak benn intervenant xam naa dañ koy laaj rek nan la dundee kii bi balaa loolu dañ koy bàyyi mu présenté wu sëñ bi ñu ngi lay nuyu tur bi. waaw ñu ngi lay fay ñu ngi tudd Balla ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di ñaan sénégalais ñu yokk ñaani rek équipe bi soxla loolu soxla nañu ay ñaan bu baax a baax instant yi ak suñu match bii ñu jëm nga xam ne final la waaw di si ñaan ñëpp rek kilifa diine yeeg imam yeeg ñëpp képp ko waaw ko yàlla rus na la rek nga dugal ci sa loxo moo la bëgg nañ équipe bi sore daal te ñu ngi koy gëm nañ ko tamit. waaw sëñ bi noo gisee woon match bi nga xam ne dund yeewoon nañ ko ak waa Qatar noo ko gisee woon physiquement ndax pare woon nañ ndax mentalement pare woon nañ. waaw match bii moom convaincre nañu bu baax équipe bi ñëw am na lu mu wane parce que Qatar nag équipe bu mag la baax na trop moo tax keroog ni ñu joué am nañ confiance bu baax ñu ngi am yaakaar bu baax tamit keroog moom dund nañ ko bu baax a baax moo loolu plus de peur que de mal quoi keroog moom mooy loolu. match bi nga xam ne nag ñu ngi koy préparé mi ngi ñëw mu doon ñun ak waa Équateur ndax gis nga ni tey mën nañoo gagné match boobu parce que Équateur doon na équipe boo xam ne équipe bu taxaw la ndax tey Sénégal pare nañ physiquement mentalement pour mën a gagné kii boobu match boobu. waaw match bii ñu jëm nag final la match bii moom final la engagement la laaj ak détermination rek match bii moom du yomb daal final la bu baax ñun ñaar si ñaari côté yëpp boo xoolee nag danger bi si ñun la ëppee sax parce que waa ji bu ñu teniree match nul sax day génn dañuy ñëw dal seen kaw rek comme ni ñu ko yàgg a defee parce que gëm nañ équipe beeg yooyu doon Sénégal moom bu waa ji yokkee tuuti rek moo loolu waa gëm nañ ko bu baax. Aliou Cissé gis nga ni Aliou Cissé tey yan classement la war a mën a def ba nga xam ne Sénégal mën nañoo tenir match bi. waaw match bii nag gars yi ñu ngi gis ñu ngi may Iliman Ndiaye ñu ngi koy may ay minutes mais bëgg nañ mu gën ko yokk parce que jàpp nañ ne mën nañoo apporter lu bëri Pathé Ciss tamit ñu ngi koy xaar soxla nañ ay minutes yu bëri sax Pathé Ciss Iliman Ndiaye soxla nañ ñu mayal ñu parce que Krépin malgré départ na ñaari départ mais ñu ngi gis ba léegi ñëwagul ci niveau mais Pathé Ciss moom ñu ngi koy xaar bu baax te match bi soxla nañ ko si trop Pathé Ciss Nampalys Mendy Gana Gueye militaire boobu soxla nañ ko trop ñu nag waaji parce que ñee dañoo am ay xeexkat day laaj waaw ñu nag ñoom match bi box to box la affronté ko bu baax a baax loolu lañ soxla si bu ko indee moom jàpp naa ne moo loolu yàlla dinañu defal ndam incha allah. léegi yow match bi deuxième bi fekkee nga ko. deuxième bii bi non mi ma fekk si job nag mais mais après maa ngi génnaat gis résumé mais kontaan nañ si trop te soxla nañ yooyu tamit bal arrêté yeeg yooyu. dañuy lu tax ma laajte question boobu maanaam ñu bëri deuxième bi dañoo demoon ci jumaa yi ñenn nee nañ fekkee nañ ko seen dëgër fit. te ñu war a dem julli ji demuñu julli ji dem di seetaan match bi loolu keroog nag match bi yéeme na trop parce que man maa ngi pause 13h mais yenn gars yi bëri dañoo demoon julli ji ñenn ñi xam ma jaraloon nañu ko mais mënoon nañoo dem julli ji ba ñëwaat match léegi moom football da ngay ñëw TikTok sax yenn action yi dañ la koy wanaat affaire yooyu yokkaat doole woon ñaani rek mais xam nga match bi tolloon foofu nag keroog match bi moom keroog moom loolu nekkoon na suñu bopp yi. sëñ bi ñu ngi lay jaajëfal bu baax rafet na ñu ngi fi ba léegi ci M3 ñu nekk fi ci M3 voilà nekk ci événement bi nga xam ni mooy événement bu gën a mag tey ci àdduna bi muy coupe du monde ñu nekk ci coupe du monde 2022 ak beneen intervenant ñu laaj ko lan la dundee coupe du monde bi ak Sénégal nan la ko dundee bon dañ lay bàyyi nga présenté rek waa ji. waaw d'ailleurs maa ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di leen jaajëfal ci question yi ñu posé nii bon franchement en parlant ci coupe du monde moom commencement bi doxuloon quoi mais vu que instant bi nii gars yi gagné nañ ah duñ def dara leen ñaanal daal mu continuer gën a law gën a jëm kanam ndax Sénégal yëpp ñu ngi si ginnaaw Lions yi ñaanal leen ñu gagné yenn match si topp ndax Sénégal gën a kontaan gën a neex. tey noo gisee match bi nga xam ne joué nañ ko ak waa Qatar ndax match bi baaxoon na joueurs yi nu ñu joué baaxoon na affaire yooyu noonu. bon pour commencement bi moom doxuloon ba ñuy doog a tàmbalee noonu 45 premières minutes moom baaxul mais après deuxième mi-temps bi xaw na tane quoi par rapport ak premier mi-temps bi moo tax gis nañ Aliou Cissé tamit changement yi mu def baax na trop moo tax ñu mën a am yeneen bii yi mooy tax ñu mën a gagné kii bi tamit. léegi deuxième match bi troisième match bi boog nga xam ne ñu ngi ko war a fubal ñu war ko fubal ak waa Équateur ndax ñun pare nañ mentalement ak physiquement pour gagner match boobu noonu parce que xam nañ ni Équateur équipe bu mag la équipe bu am doole la voilà seen premier match ñu gagné woon ko ndax ñun pare nañ pour mën a gagner match boobu noonu. non ak fu ñu toll nii gars yi dalal nañ xelu sénégalais quoi ndax lu ñu wane match bi passé loolu moom xanaa di ñaan rek moo ci des instant bi nii ndax bu dee pare moom ñoom ñoo ñu gën a sax bëgg ndam parce que ñoom bu ñu sañoon duñu am sax duñu encaissé but mais football moo demee noonu parfois da ngay gagné nga niil wala nga perte mais ñu yokk di leen ñaanal rek yàlla dimbali leen ñu gagné si match bi ñu génn si jàmm ñu mën a xool nekk suñu kanam quoi. Aliou Cissé moom kii yi mu def placement yi mu def maanaam joueurs yi mu war a dugal tey yan joueur nga considéré ñoom tey war na leen mën a dugal ci match bii di ñëw muy match bu ñu war a génn. bon pour ñu waxantee dëgg rek
Aliou Cissé lu ñu am rek la ñu tegal de ñun lu ñu am rek la ñu tegal fii mënuñu fi am keneen koo xam ne day nekk amuñu Messi amuñu Neymar ñun ñii lañ am ay Ismaïla Sarr Krépin Diatta booy ñoom lañ am ay Iliman Ndiaye moom lañ am ñoom lañ mën a gérer mais bu dee wax ñeneen lañ am tamit ñeneen ñoo la ñuy dugal mais changement yi moom bu gars yi sañoon quoi muy gën di gaaw parce que am na foo xam boo fa tollee foog nga am ay bii foog nga dugal ay attaquant ñoo xam ne dañoo agressif am vivacité nga mën leen dugal ñu mën a dugal ay bii quoi mais changement yi muy yéex a def noonu moo arrangé wul population moo tax ñuy kaas mais franchement moom Aliou Cissé moom kës bu baax la moom waaw. waaw comme gars yi ni ngeen ko déggee rek mu wax lu am solo Aliou Cissé placement mi mu def xam nga lépp naaj na macha allah kon gars yi nañ jéem a gën a jàpp gën a farlu rek parce que équipe bi suñu équipe la voilà suñu gagné Sénégal yëpp lañ gagneel waa ji ñu ngi lay jaajëfal bu baax. waaw maa ngi tudd Martin Mendy waaye maa ngi dëkk Kër Massar Medina Kell quoi waaw bon man moom lu ma sama xalaat si mondial bi bon gars yi nu ñuy entamé kii bi mondial bi pour man baax na quoi mais défaite c'est pas encourageant défaite c'est pas encourageant mais baax na parce que gars yi dañoo football à la dernière minute la Hollande doo am 2 bi dugal quoi mais bon d'après man lu ma gis est-ce pour le moment am nañ confiance 3e match bi incha allah dañuy gagné te Sénégal day qualifié waaw gars yi nañ booloo suñu xol yi rek xaw a ñaanal leen xam Sénégal du pour benn nit pour ñun ñëpp la voilà dañu boole suñu xol quoi. yow nga foog ni tey Sadio Mané lu mu ñëwul ci équipe bi ndax wàññiwul motivation wu gars yi ba nga xam ne premier match bi ñu joué woon gagné wuñ ko ndax loolu manque de motivation la parce que Sadio Mané suñu xool moom mooy leaderu équipe bi en fait mooy leaderu équipe bi tey premier match joué wul voilà mondial bi sax joué wul laay wax ndax loolu wàññiwul woon suñu motivation pour ñu gagné woon premier match. non loolu am na impact am na ko parce que boo xoolee Sadio Mané star mondial la. waaw moo jël 2e du Ballon d'Or mondial donc kooku c'est une superstar donc kooku bu demee comme équipe Sénégal champion d'Afrique xam nga gars yi dañuy bàyyi xel champion d'Afrique xam nga donc Sadio Mané exemple bu ñu amoon Sadio Mané équipe bi day gën a encourageant quoi mais bon c'est pas parce que Sadio Mané dafa blessé gars yi dañoo war a bàyyi seen loxo non dañoo war a gën a booloo football xam nga wan Sadio Mané que voilà mooy loolu malgré que nekkoo fii mais ñun ñu ngi fii xam nga dañuy def tout daal li nga bëgg daal voilà xam nga mooy loolu quoi man loolu laa gisoon quoi. maa ngi dégg sa gars yi di la mbalak naan pari foot xam nga gars yi ñoom coupe mondial bi dañ koo jël nar ko pari foot seen xaalis bi yëpp ñu gagné nar ko pari foot naar yi ñu ngi leen di rey rek ñu ngi leen di rey waaw pari foot bi. keroog rek laa nekkoon fii doon dugg si net bi gis benn waay doon parier naan Sadio Mané day dugal 2 buts moom xam naa ni perte na ba pare moom toroon na waaye yéen tey loo leen gisee maanaam pari foot bi gars yi ñu ci kiiwee ak mondial bi tey waaw mi ngi nii. waaw surtout loolu daal la. non mais xam nga rek da si bokk quoi waaw man pour man plaisir la quoi plaisir la voilà mooy loolu noonu parce que gars yi bon. comme sama zaay nii habitué wu ma xam nga su ma demee ba amatuma plaisir damay bàyyi parce que voilà mooy loolu. voilà bon parfois gars yi dañ si abusé woo di jël seen dépense di si dugal genre yooyu noonu voilà di jël scolarité booy di si dugal genre yooyu noonu bon loolu moom man côté yooyu noonu laa gis comme point négatif quoi. nga gis aussi gars yi tey équipe yu mag yi maanaam équipe yu mag yi comme keroog Argentine dóor nañ ko. nga foog ni yow équipe yu ndaw bi tey mën nañoo dóor équipe yu mag yi waaw si sa gis-gis daal. bon ni phase yi ñu toll nii non man je pense pas parce que boo xoolee gars yi voilà mooy loolu comme Argentine boo xoolee 2e match donc 2e match dafa gagné donc 2e match moo nekkoon qualification. bu perdoon rek mooy toog na donc équipe yu mag yoo xamante ne am nañ défaite premier match 2e match. 2e 3e match forcément dañ koy gagné dañuy def tout ni gagné ko parce que loolu mooy nekk seen survie quoi waaw loolu mooy nekk seen survie te boo xoolee voilà mooy loolu. waaw comme ni ngeen ko déggee rek gars yi sénégalais yi mu wax lu am solo xam nga comme ni ma koy faralee di wax rek Sénégal suñu Sénégal la gars yi suñu gagné ñun lañ gagneel en fait ñun lañ gagneel kon nañ gën a jéem a jàpp confiance rek ñoo xam ne mën na nekk comme ni ma koy faralee di wax rek le sénégalais. L'impossible n'est pas sénégalais kon mën nañu koo def comme ni ñu gagné woon Coupe d'Afrique gëm naa ni mën nañu koo gagné waat noonu
kon gars yi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. prière yi tamit surtout prière yi gars yi nañu ñaan waaw nañu bañ a fàtte ñaan wi quoi nañu ñaan à chaque fois xam nga booy prière nga ñaanal parce que suñu avantage la bu ñu gagné coupe du monde ñun ñëpp la. waaw xam nga du joueur yi ñun ñëpp la. xam nga donc gars yi nañu gën a booloo xool ñaan voilà mooy loolu Sénégal avancé quoi. waaye merci ok ñu ngi lay jaajëfal ah ñu ngi. asalaamaaleykum waaw man maa ngi tudd Jean Christophe waaw coupe du monde bi daal ah premier match bi moom dañ ka perte quoi mais sant yàlla deuxième match bi baax na léegi ñuy xaar beneen match bi rek mun a am ñu ñaan yàlla rek Sénégal kii quoi Sénégal gagné rek dem huitième final quoi. mais yow am nga confiance ne tey Sénégal war na mën a gagné Équateur voilà Équateur doon équipe bu mag. ah lii moom yàlla rek a xam ñu bàyyi ko si yàlla rek a xam yàlla rek moom mooy jox yàlla mooy jël yàlla mooy may waaw. waaw ñu ngi lay jaajëfal xam naa dañuy laajaat soxna yi rek ñu toog fii nii voilà ñu laajaat leen ñoom nañ lañ dundee coupe mondial bi Sénégal nañ lañ dundee woon keroog supporter bi voilà dañ leen di bàyyi rek ngeen présenté wu. ba keroog bi kontaan nañu tellement que ñu ngi ñaan bii di ñëw yàlla may ñu victoire ñu dem final. yéen gëm nee ni mën nañoo dem final tey. lépp bàyyi nañ ko. est-ce que pare nañ carrément pour dem final tey. en tout cas daal ñu ngi koy bàyyi si loxo yàlla. mais noo leen di supporter. jël coupe bi am victoire tamit. mais noo leen di supporter Sénégal am ngeen ay mayo. pas encore pour man. yow looy xaar bu jënd ma. bii victoire lay xaar. ah victoire ngay xaar est-ce que wóor na. bien sûr. ah yow nag. victoire moom dina ñëw. daaw dama laaj ndax am nga mayo nooy supporter tey Sénégal tey. man de am naa mayo de. waaw nooy supporter tey noo ko supporter. ni ma koy supporté. waaw instant moom damay ñaan victoire bi ñëw. day ñaan victoire bi rek. waaw te mbaadi moom incha allah dinañu am bi 3-0. dañu am bii 3-0. waaw ah mbokk yéen a ko dégg nee na dañu am bii 3-0 ah dañu am bii 3-0 Karamba waxoon na fi de te mooy loolu ah Karamba ak yenn sëriñ yi nga wax. 13 laay sol Mendy. ah waaw baax na yow nag. ah gañe moom bañ a am supporter bu nga ne laa am naa mayo noo leen di supporter noo leen supporter. nu may supporter xanaa so sama bay def sama 10 daal di nekk Sadio Mané Messi ah waaw waaye gis nga te gëm naa incha allah dinañu gañe ñaata bi yow nga espérer la ñu war a mën a dóor Équateur. 2-0 waaw 2-0 waa gars yi kon yéen a ngi ko déggandoo suñu supporters yu jigéen ñi ñoo toogoon fii voilà ñoom ay supporters yu dévoué lañ ay supporters yu dévoué lañ macha allah voilà ñu ñëwoon fii tey ci M3 fii nii laaj gars yi seen xalaat nan lañu gisee kii bi coupe du monde bi et surtout Sénégal voilà muy suñu équipe muy équipe bi nga xam ni muy équipe bu gaynde yi voilà ñu ñëwoon tey ku nekk joxe sa xalaat tey ci mbedd bi ah voilà pour yéen ñi nga xam ne yéen a ngi doog a ñëw ci chaîne bi bu leen fàtte abonné wu liker partager c'est très important yéen yi nga xam ne tamit am ngeen ay événement mën nañ leen ko couvrir rek ci numéro yi nga xam ne mi ngi jàll ci suuf. Marie Thérèse laa tudd non finalement coupe bi moom neex na neexu tamit parce que tamit Sénégal tamit nekk nañu nit yoo xamante ni moom critique na de waaw trop sax. léegi Sénégal yow lan nga gis ñoom waroon nañ ko mën a def pour mën a gagner match yi nga xam ni pertoon nañ ko. encouragé rek dolli ñaan ci la bokk tamit waaw. loolu laa. yow nag. kii bi match. rawul ak ngi rawul. waaw ñëw non nice loolu logique la lu ñu def logique la parce que am na yenn joueurs yoo xam ne loolu forcément foog ñu ñëw bokk gars da ngeen may seen chance taluñu ay boy football xale moo ko yor football xale quoi léegi bu demee nii la prochaine fois dañuy redoubler d'effort parce que Équateur dañ kaa war a daaji waruñu kaa dóoree dañ koy daaji non mooy yoon. yéen gis ngeen ni Équateur tey mën nañ leen a dóor parce que tey Équateur équipe bu taxaw la équipe yu mag yi la bokk. waaw mais dëgg la équipe bu mag la mais ñun kenn gënuñoo nekk ku mag statistiquement Équateur ñoo ko gën a baax offensivement défensivement kenn waxatu ko kon ñun lan moo ñu tere gagné Équateur. tey Aliou Cissé lan nga foog ne classement yi war na ko mën a def ak yan joueur la war a mën a dugal pour kii bi mën a jag. non instant yi parce que man staff bi ñoom bu ñu collaborer seen biir rek war nañoo mën a def benn effectif boo xam ne duñu am crainte milieu terrain bi ba si attaque bi ba si défenseurs yi mais bi passé lu mu fubal si axe bi baax na milieu terrain mënuñu kaa bañ mais il faut ñu am koo xam ne il est offensif dijee nañ soxla koo xam ne day mixé da ngay séddale gars yi fubal mais mënuñoo forcer ay défenseurs kese milieu défensif mënul am foog mu am kuy mixé ñu loolu lañ soxla suñu terrain ñu offensif gagné match bi kese Équateur dañ kaa war a daaji qualifié ndax moo arrangé sénégalais yi. surtout loolu waa ji lu mu wax
lu am solo la nañ ko bàyyi xel Aliou Cissé gars yi waaw nañ leen jàpp confiance dóor gars yi waaw ñëw indi kii bi coupe bi ci Sénégal bi fii mën naa nekk de mën na nekk comme ni ma koy waxee le Sénégal l'impossible n'est pas sénégalais. waa ji mu présenté wu rek noo tudd. maa ngi tudd Narcisse Bienvenu Mendy. loo xam tey ci pari foot bi tey nga xam ne ñu ngi koy dund ci Sénégal. man su ma gisee ñu naan ay pari foot sax man daf may jaaxal pari foot gars yi dañu naan naar bi jàpp leen de gars yi ñooy jàppante seen biir imagine man may see kee di see man su ma pertee kenn ki gañe sama xaalis la jël naar bi jëlu ko de naar bi fu mu toog la toog wasalaam. kon ñoo ko déggandoo ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci beneen bërëb incha allah comme nii rek incha allah jaajëf.